wa baad auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki góor yàlla yi mbokki taal bi ñu leen di ziar di leen magal di leen bëggee ci bés bu kawe bi bés bu tedd bi di bésu ziar daaru tey nag ñu amoon mbégte ak contentement bu kawe fegook mbokki góor yàlla yi nga xam ne dañoo jógee ba Matam waaw ngir ñëw dund bés bii nii te dundal ko waaw kon nag ñu amoon ci mbégte bu kawe fekkook rek suñu mbokku taalibe muy Baye Pape Dieng voilà jóge ba Matam waaw ñu bëggoon ko jox kàddu gi rek mu barkeelu tey ci tolluwaayu ziar gi waaw tolluwaayu góor yàlla yëpp ak seen wàccaay beeg ak ni ñuy dundee bés bi daal. baatu auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala Seydina Cheikh Mouhamed Lamine Gueye waaw ñu leen di ziar bu baax waaw di leen ndamoo di leen tiitaroo waaw di rafetlu seen teewaay ak seen émission bi di wax yal na yàlla barkeel liggéey bi jëmle ko ci kanam waaw ci doole laa ilaaha illallaah ci barki Cheikh Mouhamed Lamine Gueye waaw di amoon kontaan rek teew fii waaw bërëb bi mu naan di suñu bërëbu maam muy bërëbu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaw woote woon leer bi fii nii ci daaru ne tàllal naa sama loxo àddina wërngal képp waaw képp ku yàlla bind man Cheikh Moussa maa yor sa njëriñ ku xees ku ñuul olof bi tukulóor bi képp ki nga xamante ne doomi aadama rek moom Cheikh Moussa Cissé yor na sa njëriñ bi du lenn du dul leeru baatu laa ilaaha illallaah waaw ci lañ tarbiya jaam tarfiye ko tarxiye ko xamal ko boromam won ko boromam mu jaamu boromam bu dee yàlla fay ko waaw loolu la Cheikh Moussa woote ci loolu la ñëw seede fii nii ci bërëb bi nga xam ne muy daaru Mor Xoroja bàyyi ko nag ba Matam waaw def ay gox waaw ñëw fii ngir seede lenn waaw lu mu def ci ñun waaw mu di xam-xam tasuf xam-xam maarifatu billaahi xam yàlla waaw ndaxte yàlla moo ne awalu diine maarifatu billaahi waaw lu njëkk ci diine mooy jaam bi mu xam boromam waaye jaam bi naka lay xamee boromam nag waaw day dem uti wasila ni ko alquran waxee yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wa taqoo ilay al wasilatu fa jaahidu sabilillaahi laxum taflihuuna yow sama jaam bi ma gëm te ragal ma dama uti ji wasila bi nga xamante ne moo lay àggale ci yàlla nga jaayante ak moom fii sabilillaahi te yàlla rek tax waaw loolu la tey moo ñu indi woon fii tey waaw ñu koy jaajëfee nag suñu sang mu di Cheikh Mouhamed Lamine Gueye. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaar di leen màggal waa Haqqul Mubin TV ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di wax ni liggéey bi rafet na di leen siyaar bu baax di wax ni seen mbokku taalibe la waaw yu jógee ba Matam ñëwoon teewe si bés bi muy bésu siyaar kan muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaw di wax déwénati rek waaw di ñaanal ñëpp ñu am jàmm am tawfeex waaw di wax ni bés bi li ñu fi andi du lenn li nga xamante ni Cheikh Moussa Cissé woote woon na ko waaw muy lan mu ne ku ma jox sa bopp bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko kon kooku noonu maanaam naxuñu waaw ndaxte ku la ni kaay ma jox la kaay ma may la kooku noonu naxu la quoi ndaxte boo demee rek di nga gis waaw ndaxte Cheikh Moussa Cissé li mu andil jamono mooy lan mooy jaam ñi mën a delluwaat seen borom xam seen borom mën a jaamu seen borom waaw ndaxte bés bii nii bésu siyaar la waaye bésu siyaar lan la leer gi nga xamante ni wàcce woon na ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaw moom lañ ñëw màggal si moom lañ ñëw waaw siyaar si moom lañ ñëw bëggee si ndaxte bésu mbégte la daal waaw di wax ni ku la xamal yàlla ku la wan yàlla bi nga xamante ni yow da nga doon toog di ko imaginer da nga doon toog di julli di gis nga ko daan waa mais yàlla bi may jaamu fan la nekk kooku noonu ñëw wan la yàlla bi nga xamante ni moom jaam yëpp moom moo bind ñëpp kon kooku noonu jar na ñu sant ko waaw te leer nañu ni yàlla moo ñu moom suñuy wayjur moom àdduna bi yëpp moom tabax àddunaam tabax suufam tabax asamaanam kon kooku noonu maanaam amuñu fayam waaw kon ku ñu xamal kooku noonu daal dañuy ñëw gis nga ko sant ko gërëm ko waaw muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ndaxte loolu la ñu defar muy lan xam yàlla yegg ci yàlla gis yàlla waaw bañ mën koo jaamu
waaw kon sant bu wér ndaxte liñ doon ay tout tànk waaw ñu bëgg yàlla lañ waaw ñu bëgg yàlla lañ ndaxte mënoon nañ jël suñu bëgg-bëgg def ko ci ay soirée wala ci ay concert mais dañoo jógee dëkk ba dëkk ngir lan ngir ñëw seede sil baat bii nii muy lan baatu laa ilaaha illallah bi nga xamante ni ñun moom la ñuy dund waaw kon nag gis nga ko seede si la rek waaw seede si lan li nga xamante ni maanaam xam nañ lii nii mooy tawfeexu àdduna mooy tawfeexu àllaaxira waaw ndaxte képp ku ñëw daaru di nga xam li Cheikh Moussa andi ba nga fi ñëwee ba ngay dem yàlla rek ngay dégg muy lan laa ilaaha illallah ak waxtaanee ci yàlla moo tax ñu tuddee ñu yàlla waaw dañoo bëgg yàlla rek di dund yàlla di jaamu yàlla moo tax ñu tuddee ñu ko sax suñu bopp taxte tey jii nii saabu du fóot boppam waaw saabu moom du fóot boppam waaye buñ gisee loolu ñoon si ñun nga xam ne dañuy dund yàlla ba ñu tuddee ñu loolu noonu maanaam hasard amul kon nag ngëneel baa ngi fii daaru képp ku ñëw daaru di nga am maanaam ngëneelu àdduna ak ngëneelu àllaaxira waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah